li Cheikh El Hadj Malick waxoon fii ci Sénégal lu garaaw la waaye moo am ndax sëy bu ko aadal lalee rek yoon dootu ko atti sëy xaqiqa rek ko mën a lal waaw yombul dem ca jàkk-jàkk séddale groupe jàng fàtti yépp mën na dugg ci biir aada moo tax mu ni woon mënuma waat ni nikaax am na ci Sénégal mënuma ko waat mën naa waat nag ni sibu nikaax am na fi luy niru sëy am na fi waaye sëy dëgg-dëgg man mënuma waat ni am na fi waaw ndax aada ju ëpp li yàlla wax yonent bi bés xëy ni ko wool sa soxna yi wooleen ñi ci sëy ak yow ngir am nga barke jox leen barke ñu dem ñi ci sëy ak yow ndax am nga barke jox leen barke ñu dem mais ñi ci sëy ak yow parce que nawle lañu te man lañu gis ci sa jëmm bàyyi leen fi parce que nawloo ci wàllu sëy lu rëy la aada rekk koy dindi nag waaw aada rekk koy dindi sëyal ak diw ndax mën na waaw bu mënee tëddu nawle nag sëyal ak diw ndax mën na ñu bari moom la ñoo wax seen doom sëyal ak diw ndax mën na mais budul nawle nag nawle mooy koo xam ne amul benn ku dul nawle mooy koo xam ne bokkul ci benn cause bu ñuy mën a tudd buy dellu ci yiwu yàlla ak yonent bi ku ca bokkul amu ca yitte du nawle waaw moo tax mu ni yonent bi qul li azwajika in kuntunna turidna alxayata addunya wa zinataha fataalayna umatti'kunna waaye nag wa usarrihkunna sarahan jamila waaw wa in kuntunna turidna allaha wa rasulahu والدار الآخرة فإن الله أعد للمحصنات منكن أجرا عظيما la yàlla wax yonent bi ñi la topp ngir barke ci say soxna ñëpp jéggal leen parce que barke tolloowul ak dignité jigéen a ëpp doole barke dignité jigéen moo ëpp doole barke du benn jigéen ku kuy jël na dignitéem tax moom it ku muy àndal na dignitéem tax waaw bu ko defee beneen ñëw nag bu garaawu jàmm ndax dafa bari lu mu indi xuloo wallaati taxaafuuna nusuuzahun faa'iduhun wahjuruhunna fi lmadaaji wadribuhun fa in ataanakum fala tabghu alayhinna sabila boobu itam nekk ak sa jabar ba mujj mu woon la jikko moom la yàlla wax ci alquran nee na dana di dikk crise lay doon ci biir sëy benn jigéen mënu ko toléré pour wan la ni jigéen ñoo gën a muñ góor di nga toog ak sa soxna bu mujj mu xëy rek wan la jikko boo xam ni feeg waxtu bu ko dindiwul nga dof fi complètement di nga gis sa bopp di nga waaxu dem ci buntu kër ga dellu si dinañ la jox lekk gi nga gedd ko lu ñu daa ko def ci biir kër gi loolu yàlla wax ni su loolu amee bala ngaa jëm ci dóor yëkkati sa loxo dóor nee na waxtaanal ni ko adduna du nii waaw ni ko maay sa càmmiñ jaay sama jigéen waaw nee na wax ko ni ko dara nekkul ci man lu xew waaw nee na soo jàppee loolu mutta nee na defal ni moom ndax benn mu xër ci yow ni nga xëre ci moom wala defu ko bu xëree ci yow te di ko nëbb defal ni moom dee ko romb rek léegi muy ndiyaañ bi nga ni ko te daal xiifuma waaw joxe sa dépense sa doy nga ni ko wala ma di xamul lu ma jot fan yi man daal lu dugg soo mbir bi rek doy na set waaw bu guddee léeg-léeg nay gestu gis ni tëdduloo ci lal bi bu suba mën la mooy foo nekkoon nga ni ko dama tàng mangoon ca peron ba yàllaay wax de kenn waxul yàlla ci boppam mooy wax waaw leen loolu yépp su paasee te taxul mu soppeeku nag nee na soo dee mbéjit nga soog a mbéj bopp waaw waaye yonent bi nee na nga xam ni ki nga mbéj du war waay nawle la waaw xanaa kii boog dëggal na waxu yàlla waaye am na fu mu ko dammee ndax yërmande wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma waaw moo tax góor gi daan na wax ni doom maa ngi leen di digal ñaar bii ak ba ca topp bu jëkk bi mooy na ngeen fexe ba bu leen seen jabar xamal ñett na ngeen fexe ba bu seen jabar xam ni da ngeen bëgg jigéen waaw ndax bu ko xamee bu la bëggee nattu la na ngeen fexe ba bu mu xam ni da ngeen bëgg lekk
bu ko xamee bu leen bëggee nattu leen na ngeen fexe ba mu bañ a xam ne da ngeen bëgg doom jigéen bu xamee ni da nga bëgg doom bu la meree dóor sa doom dara nga ci mën waaw daan na wax itam ni bokk na ci li góor gën a bëgg te bu amee du bég mooy jabaram gërëm ko ne fala sa jabar di gërëme fekk na màggat nga màggat na waaw loo ko jox nag du ko xeeb ay bu mu la ci fekk waaye sonn nga fa la koy waxe waaye fa mu ca tolloo loolu indi mu ne xanaa du lii waaw ba moo tax bokk na ci njëriñul diine miinal sa njaboot yàlla ndax ku nekk këmu miin rek lay niru te mag ñi bokk na ci seen pexe fexe ba seen njaboot miin yàlla te gisuñu ko kat waaye dinañu ko miin ci jëfandiko ba duñu texaliko moom lu am solo la Cheikh El Hadj Malick dafa woy ay soxnaam leen woy waaw wan leen nit amuñu njëkki yàllaay seen njëkki waaw wan leen ni itam nag miin sa njëkke jot na waaw wan leen ni amuñu njëkki xamuloo ku nekk ak ka nga tànn moom xam na ni yàlla ko mat njëkki ci ay soxnaam mu ni leen amuleen njëkki yàllaay seen njëkki te miin sa njëkke nag jot na waaw mu woy ko mi ngi ci diiwaanam yaa qurratay aynina waxul sama jabar daf ni yow mii sama nagu bët waaw ndax jabar mook bët bu sedd ci jëkkër benn la waaw mu wooleen nag pour ñu miin seen njëkki yàlla yaa qurratay aynina tuuba ila allahi littaibina karamatum min allahi naa njëkke ñaari junneeg sér la mën a joxe waaye yàlla nag am na lu mu mën a joxe mooy kilifa yi ñuy daw topp ci seen gannaaw tey waaw ya qurratay aynina tuuba ila allah littaibina karamatun min allah mag ñëpp way jigéen mag ñëpp waaw rawatina yonenti ku rëylu yaa rëylu mais mag ñëpp mag ñu baax ñëpp way nañu jigéen way waaw te rusuñu ko ndax li nga way jox sa njaboot ñu tari ko nga def ko ci sa diiwaan mool ko nëbbuloo ko waaw da mag ñi ñu xaw lañu ñu civilisé lañu wute nañu nun dañu rëy waaw ya qurrata aynina tuuba ila allahi littaibina karamatu min allahi sama peel Haj Abdul Aziz Dabakh mas nañ ko may soxla bu tuuti soxna Maymuna ca Ndar mu tuuti nag ñi mu bokkal daara xarit yi di ko tooñ ni ko dafa tuuti ba mu def ci nuuniyam boobule ayuha laimuna fi maymuna qallilu lawma ayuha laimuna waaw أيها اللائمون في ميمونة قللوا اللوم أيها اللائمون maanaam ñi may yedd ci dem ci sama ngune su tuut si ngeen yeboo daal néewal seen yeddeel ndax itam du tax ma dellu ci gannaaw waaw Sëriñ Babacar Si mas na topp ci benn xale bu jigéen ca Ndar ca kaw pomba xale baa ngi sol muslin bu rafet waaw atatkallataya zaatu muslin xalaaxilin tamiisu karimil waxdi fatirat al ayni mu jaaxle ci kii mu topp ci gannaaw mook muslin bi mu sol mel ni kéwél guy daagu ci suufu beñ waaw damm bëtam ba da nga defe ni bët bi dafa tayal nanguwul xool waaw ñoom ñëpp ci cadre diine ak yar xam nañu kuy jigéen ndax imam Hariri jëkk sax bayt ba laa wax benn taalibeem dafa toog Hariri dafa xamoon lu ne la waaw bu dee jàngale léeg-léeg ñu laaj ko laaj bu gàtt mu tontu ko wéyal benn taalibeem jékki-jékki muy at mu sedd ba sedd bi kenn na ngay xamul nooy def sedd bi mu jékki-jékki ni ko sëriñ luy faj sedd mu ni ko saytu bu man boppam baax na nag mu jeex tak mu ni ko sëriñ luy faj sedd mu ni ko saytu bu man boppam naa ko la su ko indi bayt ba nag jaa ashitaau wa indi min xawaijihi sabun ida alqatru an xajatina xabas kinnun wa kiisun wa kanunun wa kasutila baada alkababi wa kussu naayu wa kisa waaw nee na sedd bi ñëw na taw bi tàmbali na maa ngi juróom-ñaar maa ngi néeg bu aful maa ngi compte bancaire bu jeexagul waaw maa ngi cheminée bu fayul maa ngi kaasu ñollu gul maa ngi wàjj wu seddagul maa ngi saytu
bu man bopp maa ngi mbàjj mu ñagasu waaw ak ni mu toll ak ni imam Hariri yi toll wante ñoom dafa mel na yiwu yàlla la ñu bëgg woon nit ñi ci jamono boo xam ni ku nekk defe woon na ni diine mooy toroxte bu dul jeex mukk loolu moo taxoon seen liggéey rëy at mi na xasida Moor Galaay Jaw góor gu mag bare na ku taalibe topp te jàngal na la góor gi Moor Galaay bokk ci fóorey réew mi li ngeen di tudde ak tarbiyatul jinsiya ñu di ko wax éducation sexuelle moo ci jëkk taalif fii ci Sénégal te tey tubaab yaa ngi soog a jóg ni ñu ngi ciy taalif pour wax la ni diine lu nekk ngi ci biir xanaa ki ko dégg ak ki ko déggul wala ki ci topp aada ak ki ci topp xaqiqa rek def na ci xasida bu nekk tabarkalla mu bare coow lool ci réew mi mag ñu bare duñ ko jàngale ci seen kër ni rus nañu ko waaw mag ñu bare ñu ko jàngale ci seen kër ni ndax rus nañu ko rus nañu jàngal seen doom naka laa nekkeek jabaram moo tax ñi ko rusoon ñëpp dinañ leen may soxna ngir yàlla ak yonent bi waaye soxna sa jaam lay doon ba mu faat ba mu wuy ji boroomam ndax ki ñu ko dénk du xam ci àqu jigéen dara ah ndax jigéen bu fekkee ni bu dul ndab li mu la tegal du lal bi mu ni la ayce yooyu ñaar rek nga koy faale bu dul moom xamuloo mi ngi dundam de nekkuloo ci sëy nekkuloo ci sëy jëlee na ci yonent bi moom góor gi Moor Galaay Jaw wax na ni kafak sa jabar benn guddi yoolam mook dee ci jihaad benn la kafak sa jabar benn guddi mook dee ci jihaad benn la ñoo yem yool ndax ki nga bàyyiloo ndeyam ak bàyyam bàyyiloo ko ay habitude am bàyyiloo ko ay xaritam indi ko ci sa bopp loo def lu seddal xolam yool baak yoolu jihaad benn la ay du tee moom it fitna baa ngi fi fitna bi nag bi ci jiitu mooy piirte jigéen nag waaw yonent bi yàlla daf ko may benn jigéen bëggul lu dul moom muy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha sayyidatuna Aïcha fiiral la ko ba rek yonent bi du am jàmm ndax piirteem rek wallaay ba àgg ci yonent bi bokkoon na ci yi mu gën a bëgg ci wàllu lekk muy lem daf ko daan mos ndax li yàlla wax ci alquran ni saafara ngi ci lem bu bees la bëgg nag boo xam ni daan na ko jël la ca dëgër mu di ko yëy ni ñoo yëyee si ngom ndax yonent bi dafa selloon te dafa bëgg lu sell bu ñëwee ci sidna Aïcha dina ko defaral waaye bu demee feneen ba jël ko fa ñëw ci moom mu ni ko xanaa da nga lekk jonkonu ngos-ngosaan ngos-ngosaan benn espèce wëñ la wul lekkale boo xam ne léeg-léeg muy raw lu yemb di am lu muy génne te dara baaxu ci boo ko defee ndeysaan yonent bi xol bi dafay tàng jër ndax dafa sell bi muy laata nekk yonent la sell bëgg lu baax bëgg ñam wu sell daf ko defarlu dañ ko sellalal tabarkalla comme xam na ci moom boobu jikko nag bu ko bëggee tooñ rek ni ko li nga lekk baaxul li nga lekke feneen baaxul ni ko li yaa ko sañ sunu benn waajur bu nekk ci Tiwaawan ndeysaan nee na sama père El Hadj Abdoul Aziz daf ko yóbbu Ndar takkal ko fa jabar nee na te mësuma lekk mukk pare ju ñu siimul ndekk yeneeni cere ngi fi yoo xam ni kenn du leen siim nee na ma it ma fanaan si nee ñu indi ko taaj ne ma dugal sama loxo jaaxle lool nee na ma tibb sax nee na yëg luy daw ci sama biir gémmiñ taxaw ma lan la nee ma di ko wut ne boo ko nappee fii ne mu jàll fi ci des nee na nekk sama soxna xaw na ko nambe waaye maa ngi ni patt rek nee na di wër-wërloog moom ba fi ma defee ni napp naa ko rek nee na mu ni rajax ma ni wuy sama ndey nee na sama soxna ni ma nijaay ma ni ko mu ni ma lujum la ni ko doom luy lujum dama xamul luy lujum mu ni ma fii lañ ko togge ma ni ko fii de des na fi togge lu ne wallaay ba tax na mag ñi ñoo ñu gën a xay ndax xay ci xàmme ak sago lay tegu ñoom am nañu xàmme am nañu sago waaw suturaal nañu ñeñu àndaloon yàlla jox leen barke àdduna jox leen barke àllaxira waaye nun nag fat rek jigéen ñi sonn nañu tabarkal waaw
xanaa daal di ci bàyyi xel ndax itam ku wal mburu tudd dëkk te Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu nee na yàlla jeexlewul dara nee na la woon bu jëkk ba tey moo fi nekk waaye nee na nag ku ko jaarul fa ñu ko daan jaar ne doo ca jot fa ñu ko daan jaaree rek